bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu ñëwaat ci dénkaan yi nga xam ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. yéen mbokki taalibe yi maa leen di dénk ragal yàlla ak topp yàlla ci sunnas yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam tey liggéeyal sëriñ tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu ci jàng alquraan ak xasiidaami ak joxe. bu leen tooñ ndax kuy tooñ kenn mënu koo musal. bu leen fayu ndax ku dul fayu boroomam a koy fayul. dee leen bàyyi xel seen boroom dana jàppandal seenug jaamu. ku fàtte boroomam mel ne ku ko fàtte. gaaw leen tuub mboolem bàkkaar yi te koy saxal. ku dul tuub ci gàllankoor rekk lay dëkk. ndax bàkkaar yi dañuy tënke ci lépp lu baax. ku jublu sunu boroom waroo gestu lenn ndax sunu boroom moom lu ne te lu ne moom lay jaamu. jamono jii ñu toll nag ku ne xam nga ak yàqoom kenn mënu koo defar te du defaru mukk ndax mooy mujjug jamono ji yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama doon wax. ku ne mën naa wàcc lu ne ngir alal. kon ku fi nekk te bëgg a baax dangay mën a wàcc lépp ngir sunu boroom. loolu rekk mooy musle. sëriñ tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na nabbahtukum maan ala kaddim bada lii qabla an ara ridan mu abada. maa ngi leen di yëgal ne am naa coono yu metti njëkk may am ngërëmul sunu boroom lu sax dàkk. loolu tegtal la ci ne kenn mënta am lu baax te sonnoo lu dul yàlla. boo ko bàyyee yàlla jox la lu ko wecc waaye ku bàyyi yàlla doo am lu ko wecc ndax moom lépp. man nag bi ma gisee sëriñ tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu wax ne ci ñaar lañ koy donde laa jël ñaar yooya di ko ci liggéeyal muy alquraan ak xadiis. bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. moo tax mu ne maraamiya aayatun min allahi unzilat ala xayri maxluuqin adibin muaddibi. sama itte mooy alquraan dellu wax ne ilallahi bilqur'aani wassunnati allati hadat nii saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. ñépp wëlbati naa leen jëme ci yàlla ci jàng alquraan ak sunna si ma gindi. sunna soosu mooy xasiida yi. moo tax mu ne yamiini alayha daynu qattin yuri sunan shafiin kafaani duuna durrin zawil baxi. dellu wax ne abda bitaali fii ilaahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bii hadaa. mel ne na kon luñ def lu dul liggéeyal sëriñ bi ci ñaar yooyu dug njub. bu ñu ci nekkee ba dëggu ci doog cee boole lu ñu ciy boole ngir jëmmam. maa ngi leen di ñaanal yéen murid yi yépp sax ci ñaar yooyu faw. baal leen ma àq baal naa leen. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala dimbale dégg ak topp ci barke borom tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu. bismillahi rahmaani rahim barke borom tuuba ñu ñëwaat ci dénkaan yi nga xam ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. yéen mbokki taalibe yi maa leen di dénk ragal yàlla ak topp yàlla ci sunnas yonent bi.